Bassirou Diomaye Faye ci 3 mois. non dañuy après xam nga lan lay indi ay werante rek lay indi. très bien alors en 2014 ci la ñuy soog a génne Sonko moo ne woon état de grâce jarul ko. On parle des actes posés. Des actes posés. Oui. Ok d'accord Ameth Ndoye man je suis de. non grand man sànq bi nga waxee ne yaa ngi ànd ak ministre bi laa xam lu tax nga ñëw fi di attaqué nit ñi. non donc comme léegi fa nga bokk ba yaa ngi liggéey ak ñoom c'est pas un problème. pourquoi yow anyway moom rek mooy baykat ci réew. parce que fa nga bokk. léegi nag loolu moo tax nga ñëw rek toog rek commencé moo attaqué. ma wax la pourquoi man. léegi nag non man nangu naa ma wax la pourquoi man. non mais dafa sénégalais nga. ak leneen ak leneen. moi j'ai toujours accompagné la politique. non ni nga ñëwee la ku ma xam ni j'ai toujours accompagné la politique publique. non mais grand non sérieusement politique bu dàgg sant am na ñoo xam ni moo tax askan wi duñ sama référence. lii la ngeen mën. aw ma référence ci keneen aw ma référence ci keneen. mais kilifa moo tax ñu leen di wooyee kër dof yi. moom la leen booy di wooyee kër dof yi. moom moo tax ñu leen di wooyee fenkat yi yéen moo tax ñu leen wooyee fenkat yi. non moom mooy moo tax ñu leen wooyee fenkat yi kër dof yi. moo tax ñu leen wooyee fenkat c'est yi. lui la baromètre. non buy demee fa booy tuddee leen non mais moom mi ngi wax sama temps de parole lay wax. bi may coupé léegi sama temps de parole la. bi may coupé. bi ma ñëw fii dañ ma ne bul non xam nga tey. Régis s'il vous plaît léegi beneen bi moom mooy tey. man kër dof yi moo ma gënal kër duulkat yi ak kër ñi nga xam ne ay. mais c'est votre problème. voilà non faut pas dugg ci léegi waxu booy yooyu. dafa am loo xam kër dof yi ma gënal kër fenkat yi ak kër naafeq yi beneen mooy tey beneen bi kër naafeq. beneen bi mooy tey waxu booy yooyu ñu koy si dafa am loo xam ne dafa am ci réew mi. comme commission ak compromis. xam nga yooyu baaxul quoi. pour nga amener ces enfantillages ici ay waxu réseaux sociaux ay kër dof. Ahmed s'il vous plaît. ma ne kër dof yee ma gënal kër fenkat yi ak kër naafeq yi. faut pas dire ni les gens ay kër dof. ah mais non kilifa peut-être que am ngeen ay invité di leen neutraliser mais du nekk kilifa xam ngeen loolu ñun nekkuñu si bassesse yooyu kilifa. on parle de la République et l'avenir de ce pays. yéen a nekk ci ay débat wu daanaka ñu toroxal nit ay nangam. non c'est à toi d'être correct faut pas dire les gens dof kër dof yi. c'est à toi d'être correct yow yaa ko wax. yéen a bindoon ni tabañu tëggee leen ñaari bokk. kon loolu maa ne la kër dof yee ma gën a kër naafeq yi. kër dof yee ma gën a kër naafeq yi. waxi dof rek laa fiy dégg ay dof yi. moo ñu gën a kër naafeq yi. Vous êtes des fous. Sérieusement. Je préfère 10 000 fois un fou qu'un naafeq. Il n'y a pas de kilifa, il y a de rien. Qui s'y pique s'y foog. xaaral kilifa. man la de qui s'y pique. alors je damay jéggul téléspectateurs yu ñuy suivre. bu ñu nekkee ci plateau. mieux vaut ñu dem ci débat d'idées yooyu. merci beaucoup. wax ak sénégalais yi. oui joxe ay propositions. tout à fait. ñu bañ a yegg ci ay mbir yu nga xam ne mën na doon débat. donc ça il faut le dire à. waaw ñoom ñëpp tu n'as pas la parole. non à tes chroniqueurs. Vous m'avez invité et je sais que su ma fi ñëwee. d'accord. je peux être je vais contre tous mais anyway. moom mooy tey. Moussa nekkal góor. waaw déglul. doonal góor. kilifa maa la gën a doon góor yow. non doonal góor. kilifa maa la gën a doon góor. nekkal góor. kilifa man waxuma quand je parle dama lay jox une définition. non nekkal góor. kilifa dama lay jàngal. non nekkal bàyyi si yëfu góor jigéen yi Moussa ak sa xeetal. nekkal góor. kilifa tudduma la. il faut être un homme. kilifa tudduma la. il faut être un homme. kilifa tudduma la. man maa ko fi wax. waaw mais tudduma la. yow Moussa mais damay ma jàng ma jàng mais li nga wax ni c'est faux. mais kilifa mais c'est faux. fan nga toj. mais c'est faux. arrête ba yéen ngeen am problème crypto personnel. yéen waa gëm sa bopp. kilifa man amul problème ak yow. j'ai pas de problème avec toi bàyyi ak xorom sénégalais yi accepté leen. yow doo sama référence. c'est-à-dire doo sama référence. mais mënu ma nekk sa référence Moussa. on a box pass du temps effectivement mënuñu nawloo. kilifa fi ngay jaar doo fa jaar. nekkal góor bàyyi góor jigéen bi nga bëgg a doon Moussa. man damay bossé. góor jigéen nga man maa la yow yaay góor jigéen bi. à l'âge de 13 ans may entreprendre. yow yaay góor jigéen nga bàyyi ginnaaw bugaan bi nga toll. kilifa il faut góor jigéen nga waay Moussa. c'est malheureux. nekkal góor waay. c'est malheureux. kilifa mais il est de Pastef nii rek la mën a mel. yow nii rek nga mën a mel. yow nii rek nga mën a mel. alors s'il vous plaît coupez-moi le micro de kilifa. Moussa s'il te plaît. Moussa dinaa ñëwaat ci yow alors Omar Faye. il faut être non mais kilifa ah mais kilifa man maa mais yow nekkal góor. mais kilifa
s'il te plaît. mais non. kilifa tamit c'est pas d'attaque personnelle aussi. s'il vous plaît. non nee na daf ma jàppee un pacifié jàppee boppam. non oui waaw mais man maa la ko ñaan aussi man maa la ko ñaan. non xaaral. c'est un chroniqueur moi je suis l'invité. waaw mais pas donc je ne vais pas accepter un chroniqueur partisan. oui mais vous pouvez débattre. waaw mais non attendez mën ngeen débattre sans pour autant ñu waxante ñu terminé ak Omar Faye. Aujourd'hui quand je le vois parler comme ça dinaa ko corriger. waaw mais s'il te plaît maa la ko ñaan émission bi jeex na ñu pas d'attaque personnelle. allez-y non Idrissa Seck dafa am lu kilifa ni bu la gën a tooñee da nga koy jël du ma bàyyam. man du ma wax ak ñenn nit ñi. allez-y pardon moo tax ma jël la di sa bàyyi. populisme. moo tax ma jël du ma sa bàyyi bu gaadu. l'instrumentalisation d'une représentation sociale. très bien amul loo boo xam ni da nga koy def rek pour discréditer les institutions. d'accord. non y a pas de non. non mais dépassé nañu mais kilifa. naa correct rek. waaw mais non mi ngi ci leneen mi ngi ci leneen aussi s'il te plaît. allez-y daanaka tous. non Adama allez-y. waaye man dama la tudd yow. le transport ñun ñëpp a tàccu mais sooy def dara bul violer la loi. Quelle loi a été violée? Voilà. soo jëlee biisu Dakar Dem Dikk dugal ko biir garage boo maraîcher c'est une violation flagrante de la loi. ban loi la. ban loi la. ban loi la ñuy violer. privé moo géré non quelle est la loi ban loi non du ñu noppi. mais s'il vous plaît. voilà quelle est la loi qu'on a. Adama ban loi la. les défenseurs de ce pouvoir. waaw d'accord mais quelle est la loi. toi tu écoutez-moi. non yow yaay noppi wala nga taisez-vous et écoutez-moi. yow yaay noppi wala nga tontu man ak yow xamante nañu. non man ak yow xamante nañu. waaw mais tontu da nga ne. non dama la laaj ban loi kese. dama ne ban loi lañ violé. Dakar Dem Dikk. Adama oui. Dakar Dem Dikk. warul dugg ci biir garage boo maraîcher di jël ay clients. di def transport devant l'impossible nul n'est tenu. dama bëgg nga déglu ma. dañoo jàpp askan di leen tooxal. c'est sur la justice. maintenant non damay. Adus bu waxee foofu. oui sur la justice. on a un problème de temps. sur la justice il faut nga ñëw léegi ñu terminer. waaw dañuy ñëw rek. suñu xam nga nag dañoo dem suñu premier président de la République. mi taxawoon wax ci seen projet. que dañu président tous les candidats excepté Amadou Ba. avait dit que président su faloo suñu faloo dañuy génn ci conseil supérieur de la magistrature. ñoom ñëpp ko bind seen projet excepté Amadou Ba. jour ouverture conseil assise sur la justice le président a dit dans ses déclarations il faut faire attention au gouvernement des juges. yow nga sant liggéey sant nit liggéey ñu war a liggéey moo ko wax. jour ouverture j'ai dit moo ko wax il a dit. kii moo ñëwee j'ai dit il a dit. kii moo ñëwee je demande au régie suñu amee vidéo bi nañ ko teg ci télé bi. je te défie. non yaa ñëwee yàlla. mais il a dit dama ne je te défie sa tur bee sell rek mais doo nit ku baax. non Adus. non fa laa jëm ak moom parce que je le respecte trop. donc nit ku baax moom yàlla rek dama ne je te respecte trop. non dama ne yaa ma gën a ñeme yàlla fuuf naa fekk bu mag bi mooy yow fa laa yem ak yow. ma wax la ne la président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo santaane liggéey et je demande au régie dama chercher cette vidéo là à la régie comme tu veux merci ma grand-mère n'est pas allée à l'école. ah mais je demande à la régie j'ai dit je demande Serigne Saliou Mbépé. waaw jàngalekat nga. li ma Mbépé. waaw la grand-mère n'est pas en classe. mais waaw la grand-mère n'est pas en classe. mais jàngalekat nga. lu dëgg. ah le français et la France hein. j'ai dit waaye. may ma tuuti grand. on se bat pour le français de la France. doo ma soxla li may Adus à la régie warul la perturber yow tam continuer à la régie loolu du dara. dara perturber ma copain. seen président moo toog. ba ñu fenloo ba tey lépp lu ñu waxoon askanu Sénégal ca gor ca wax ja respecté wuñu ko. yow li nga waxoon yow Adus. jaaxal na ma lu tax mu ànd ak. waaw parce que lu tax tëjaguñ leen ba léegi man respecté wuñ ko dëgg la. dama ne. heure bii mu ngi leen waroon fekk ci kii ak yi ngeen fi def. dama ne loolu moom nangu naa. dama ne jaaxal na ma nag. très bien crime économique ak crime de vie yi ngeen def. moo tax te ba léegi yàq bi dalagu leen. loolu moom boobu moom nangu naa ko boobu. boobu moom nangu naa Adus. ba def ko way. boobu moom
le président de la République je vous interpelle ici. tey góor ca wax ja taxaw ne. très bien. régime bi fi jógee dañoo def ay crimes économiques ak ay crimes de vie. te ba léegi yat bi dalagu leen. président de la République góor ca wax ja na gaaw. dama ne ñun ragaluñu loolu. ah aja na gaaw rek non grave anyway amul problème. xam nga góor ca wax ja fan la ñu waroon toll. waaw. non mooy na yat bi daal. man ragaluma ko. 12 ans ngeen jàpp Sénégalais yi di rey. di rey 12 ans. non s'il vous plaît. 12 ans vous avez tué des Sénégalais. na yat bi dal. na yat bi dal. Adous Adous waay bàyyi ma waay yow tamit nag. xam nga nag. Adous man copain moi je ne te reconnais pas. ah mais Adous d'accord non xam nga da nga ma wax ni ma naa wax. normal tu as été cohérent. non xam nga da nga ma ne naa wax le président de la République góor ca wax ja. waaw mais du yaa ma sant ma wax ko góor ca wax ja. neen président de la République. waaw góor sa wax ja ci conseil. président de la République.